auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi ñëwaat ak yéen ci chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fiy séddoo ak yéen yenn ci xam-xami secret alquran yi nga xam ne dana yombal dund doomu aadama ci zaahir ak ci baatin. ñi ngi leen di ñaan rek ngeen abonné ci suñu chaîne bi ngeen mën di jot yeneen ci suñuy vidéo di ñaan yàlla lépp loo xam ne luñ fi joxe la te nit jëfandikoo ko yal na ko yàlla barkeel te yal na yàlla def muy njariñ lu mu fekkee. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bi nga xam ne mooy secret bi nekk ci suratul Quraysh nga xam ne secret la boo xam ne ngir am la. képp koo xam ne daal am yitteel na la rek boo jëfandikoo secret bi incha allahu yàlla dana yombal sa am te barkeel ko itam. njëkk loolu rek ñu leen di wax ne ñu ngi oo fu nekk di ñu laaj ay masala ak message yi ñu bañ a tontu yëpp xat-xat yi moo ko waraloon rek waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di wax ne waxtu wu nekk amul xam-xam nekkuñ dara nit lañ koo xam ne ku xeebu lañ te secret yi ñuy séddoo ak yéen yëpp nekkut loo xam ne ci suñ xam-xam bopp la lu ñuy nit di joxe rek la ñu koy joxewaat kon ñu ngi leen di wax ne ngeen di ñu ñaanal waxtu wu nekk ñuy mën di jëli di indi di leen jox di ko bokk ak yéen ndax ni ngeen di dégloo vidéo bi di seetaan vidéo yi di seetaan suñuy mbir di ko jëfandikoo ñun ñooñu noonu la ñuy jëfandikoo secret yooyu ndaxte njariñ la rek te njariñ ak yokkute bépp doomu aadama soxla na ko. tey nag dañu ñëwoon indi leen li nga xam ne moom mooy secret bi nga xam ne mooy comme niñ ko waxee ci suñ njëlbeen wax suratul Quraysh nga xam ne secret la boo xam ne bu am solo la macha allah ci wàllu yombal ami doomu aadama ñi nga xam ne nag ñoo koy gën di jëfandikoo mooy ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew nga xam ne bëgg nañ yàlla yombal seeni amin waaye képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo rek incha allahu secret bi yàlla dana yombal sa am te soxla boo am incha allahu di nga ko faj te sa noon du la xamal dara. secret bi nag mu ngi koy bindee saari lii laa fi Qurayshin moom ngay bind lu toll ci 944 fois juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti yoon moom nga koy bind saari lii laa fi Qurayshin moom ngay bind. soo ko bindee ba noppi danga koy def saafara nga ut sunguf bi nga xam ne moom la ñuy wax timin ak juróom-ñaari parfum yoo xam ne amuñ alcool moom nga ciy def. gannaaw loolu nga ut xaalis moo xam kayiti téeméer la wala kayiti ñaar téeméer la wala kayiti junne la wala kayiti ñaari junne la wala moo xam xaalis ba nga nekk dëkk ba nga nekk la nga fa nekk xaalis ba fa nekk moom ngay jël nga dugal ko ci biir. boo ko defee da nga koy jël nga sangoo ko ci lu toll ci fukki fan ak ñaar. soo koy sangoo boo defee bind yooyu nga xam ne moom nga bind ba noppi da nga koy def ba bind yi dañ nga fexe ut bindkaay boo xam ne boo ko dugalee ci ndox dana bàyyi bind mi ci biir ndox mi nga dindi kayit yi ndax boo fa bàyyee kayit yi ci biir nit ñi mën nañ di gis ne da ngay jëfandikoo ndax kayit yi boo ko bàyyee ci ndox bu yàggoo dafay tas ci biir te boo ko jëfandikoo dafay weex ci sa karaw ak yooyu képp ku ko jëfandikoo incha allahu yàlla dana la defal yombal am. fekkee am nga bëgg yàlla dana ko yombal te itam dana ko barkeel ndax suratu Quraysh li ci nekk ci ay mbóot lu bari la ndaxte am na ci ñoo xam ne sax wirdo lañ koy def dafay yombal wërsëg te dafay yombal am ñu ngi wax ne nag di fàttali ki nga xam ne moo ko jëfandikoo fi nga xam ne fi la sa yitte toll rek loolu lay sa wërsëg di toll boo ci defee kéeti téeméer la boo ci defee kayiti ñaar téeméer xam nga liñ ci def loo ci def daal
moom nga ci mu wërsëg woowu sa wërsëg noonu lay toll. ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne da nga jëfandikoo secret bi yàlla na yàlla dooleel la wërsëg ba nga xam ne da nga ci def lu bëree bëri nga xam ne suy sa wërsëg di ñëw ñu bëri danañ ci xaj, sa njabooti jàmbur bépp jullit wala doomu aadama yépp dinañ ci xaj ak koo ci mën a dimbali. ñi ngi sant ñi ngi gërëm, ñu leen di ñaanal yàlla yal na yàlla def jàmm ci Sénégal te def ko ci àddina bi yépp. yal nañu yàlla jubal, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu yàlla aar, yal nañu yàlla may mujj gu rafet. lépp lu ñu yàlla war a may yal nañu ko may ci dëgg, lépp lu ñu yàlla war a may yal nañu ko may ci dëgg. lépp loo xam ne doomu aadama bi mi ngi koy sàkku yal na ko yàlla jotalal. yàlla mën na loolu, am na ko, te ñun ñëpp bépp doomu aadama am li ngay sàkku terewul kenn am, ndax nekk ci jàmm terewul kenn nekk ci jàmm. am alal terewul ñëpp am, ndax yàlla moom loolu moo koy joxe, te jox la ko taxut mu ñàkk lu mu jox kee. def la milliardaire taxul mu ñàkk def kenn milliardaire. moom mi nga xam ne nag mën naa def ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu jox la li ba doyal, te lim yor du xaaj du jeex. yàlla nañu yàlla jox bañ doyal, te mu ànd ak wér, ànd ak tal, ànd ak man, ànd ak jàmm ju bëri, ndax jàmm ci la lépp xaj. kon yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal te def ko ci àddina bi yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.